Kene du lekk moom yàpp lay dunda. Rapu mag bi kan Speedy boy moo ne tànk nga toog ñaari boy caaga ko fi wax nu kesa cappa maaga xale kenn du fi nampa c'est ma gaay bëggee naa leen bu bëri moom la Mauty rapa di nuyu waa doomi Saloum TV yëgal benn concert bu war a xapu ne fan fële Keur Ali si border bi si bel complexe bi si looj bi foofu lay xapu ne waa postu waa Keur Ali waa Mina Sabax waa Keur Ngatang waa Farafeñe waa border bi tund bi yëpp xoolal évité na leen si concert bi ngeen ñëw at full force because of concert bi xam sa bopp soola yaa naa leen yéen ñëpp Mauty rapa xam nga Mauty ay mbiram rek xam nga dañ koy yëngal ba mu yëngu suma waaye nga ñu cil ba suba waa doomi Saloum TV ñu ngi si biir live direct on YouTube bee suba 5e jour tabaski bi 5e jour tabaski buñ julee tabaski ba si 5e jour bi yaa na saan yéen ñëpp ngeen ñëw ñu fulaal suñu yëf loolu du mën a yomb waa doomi Saloum TV Maniga dundu moko Bulma jalu amul Speedy boy mom dundu nday lool Bulma jalu amul Maniga dundu moko